kelas. Gaya awak change je. Awak dah doyan nanggo buat change, balik ni juga semua dewi. Sama awak yang mau change, semua awak nanggil awak semua mudi. Mana yang boleh bawa kelas pas ni? Anak ni jelah iskas masa mudi. Wah, mom lah. Kas modal, darah mesti tu. Ak kashma, sen chona jehna. Kashma. In the months of giving. Months of loving. In the months of giving. Months of blessing. In the months of loving, sahur Ramadan, sahur. In the months of giving, month of blessing. In the months of loving, sahur Ramadan, sahur. Sahur Ramadan, sahur Ramadan, sahur Ramadan. In the months of giving, month of blessing, in the months of loving. Dar nakam to mo nuyon di ni kilu ko nga namadan suma chepe la la ci fi ken de ko fi ken tudu fi ken tudu chepe are you playing suma ndobi man yow do waxu nit nga namo suma chepe suma ndo fi ken tudu fi ndo ken tudu fi chepe yow li lan la ni ñew di bëggu di bëggar ndana suma chepe ak suma ndo lay la te dad yow suma ndo lay la ci nga ma kuy ndo fi amul ken ko fi tudu ndo amul ken ko fi tudu chepe way wax di dang bangi di tudu yow xana yow yalla la mat wala lan ha suma ndo la la de suma chepe la la ay mo fay fini mo wax ni yeen xalé yi combo xamul len dar nga wax ak kilifa wu tolni mo ñu naan ma nakam cool suma ndo la la te suma chepe la la te ni ngeen def nek fi di sacc rek ñu naan suma ndo wi suma chepe fi kën tuddu fi chepe kën tuddu fi ndo yeen xalé yi combo da ngeen xamali way bëgga de bu la ñew do len nuyu magi comme nuyu kilifa ngeen nek fi naan ma yow yandu sama xarit sa xarit ana xarit du goor ak jigen I am telling you ñu dikka benen kon fi baa ma lo ha mo sama xarit na la wax ma dem bu be bu be yow ne ha lo def fi ko nga ma tax nga ma jëlu lo fi ut si sama la digel last week ma la call nga na dama da nga ñew ñewulo this week tammi ñewulo suma ragal lu fa demé suma ragal suma ñewuto do am patient nga tok nga haar suma ragal yo xam nga man suma li gis 2 days sa dama day melni ku dof suma ragal da nga xam la mo ko def action mo ma fi tek dafa am lu mal di santé su soté di ma gis suma ragal na lool bon action la suma ragal suma ko am fit dafa am haal lu ma anké sen haal ci mom mo ma ñew suma paré na la jox dara suma ragal lu nga wadé suma ragal ay way stam ay dina la ko la ken xamul naka ci ko xam de bi dal di bandal day yiw yiw lo rek way xara rek modi fi ken ken yeb nako genn ci tane ki mo gumul bi ken ben ngi kat bu bax du bon rek lay indi In the months of giving, month of blessing, in the months of loving, sahur Ramadan, sahur.
sahur, sahur Ramadan, sahur, sahur, sahur Ramadan, sahur, sahur, sahur Ramadan. In the months of giving, month of blessings, in the months of loving. I'm not going to be able to do it. Sa digeur mo la yo wa mel na ni num doon def jeufante to ko ak yow seenou xam nga man kérok waxna la fi dila wo di waxtan ak yow sa affaire jikko amul loma wax I am telling you kérok mo nek bis bu ñeuk seenou sa kaw sa bat jek suma kaw di jek no yo ko suma kaw ngir dama la wax ne luma gis ci bi ngir fa tay suma xel seenou man nak sa media kessé la sey yuma yaay sey yang may deug man dama ci mandu parce que kéro djign nga ma fi dama bëgga yaq sa sey ya ko wax sa gemin di la djégé légui sa djéké dal lo mu ta waxtan ak momu soti man di mënuma ci tar wala ko luma jappalé sa luma lay jappalé man mënuma la jappalé sa digënté la sa djéker yéné sey luma ma jàané man ma gis lu bon mo wax ko ma gis lu ñaaw suma xel mo wax ko ngir bëgga défal sa sey nga yuxu suma kaw amul dara lo mo waxul kérok man dal suma señon dal man dama ci mandu waxtana la sa jëkër man sax dama la doon tagu ci man imam bi momo o mom la bëggono dem uyu ji xamul lu mo way la na parce que fu nekk ni imam korité be nga jëgé ci da yow seenou kay ñu bi am am ay imam momo jaar man ma ngi dem sa jëkër dal waxtana ko ni la ngul ak ma bay fi ni man dama ngul jaar na té mo tégal na ci tono té bu safa safa Sahur Ramadan, sahur, sahur, sahur Ramadan, sahur, sahur, sahur. Pass. Cashma, sen chono jehna. Cashma.